mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. test salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay ziar. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi leen di doole ziar. di la laaj tur bi ak sant bi. Babacar Niang. dëkk Niang Géej. Babacar Niang dañ fi ñëwoon tey jii ci Thiaroye Géej gis fi xew-xew bu doy waar boo xam ne que mobilisation bu am solo it di laaj rek moom lan moo waral mobilisation bi ak xew-xew bi nii lan moo ko waral. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli Seydina Mohamed dañuy dollu di leen sant di leen gërëm yéen ñi fi ñëw tey jii di leen xamal ne lii bëggal sa koñ la bëggal sa waajur bëggal say doom bëggal say soxna moo waral lii mais ku nekk xam ne ne nii mënoon naa bañ a ne sax mais dafa neex si dëkk bi daal da di loo xamante ni dañ ko dund si dëkk bi mu neex moo tax ñu continuer di ko def nii amul histoire amul dara boole ko di gërëm di sant sunu doom yi parce que sunu doom yi ñoo volontaire ba lii lépp am da ngay jur sa doom mu am 14 ans 15 ans mu volontaire na damay natt 20 000 francs pour ñu am nag bu mag yooyu yëpp ay mbégte la loolu daal moo waral lii tey jii te wax dëgg yàlla koñ bi ku fi ñëw tey xam ne ñëpp am nañ mbégte moom ñëpp am nañ mbégte moom. gis nañ daal xale yi mobilisé lool sax. mobilisation bi ci yéen lan lañ ko gisee wala. mobilisation bi dañ siy jiital sunu doom ji dañ koy sant di ko gërëm ginnaaw yàlla taxawaay bu rafet taxaw ak ñoom Baye Thiaw ñoom Gaal ak ñoom ñëpp waaye li jin njaaga nag sunu doom ji mooy njaag moom kon dañuy santaat yàlla bu baax di ñaan yàlla nañu yàlla may ñu fekke déwén talka yàlla nañu yàlla may ñu fekke déwén talka loolu daal la ñuy ñaan. waaw salaamaaleykum sëñ bi. maaleykum salaam ñu lay fay. ñu ngi nuyu bu baax a baax ñu ko Thiaroye. sant yàlla rek alhamdulilah. waaw dañoo gis tey ñu ñëw Thiaroye fii gis fi mbooloo mu bari. waaw. ñu xaw a takk lool doon xam lan moo waral lool. waaw xam nga xale yi ñoom dañoo judd fekk seeni maam ak seeni baay xam nga ñu jënd ay nag ñoom tamit ñu ne dañuy fës ne nangu mbir mi seeni loxo ba yàlla def tey ñu réussir ñuy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax waaw. waaw ñu ngi laaj rek moom comme wàccaay bi ni ngeen ko waajee. waaw wàccaay bi moom booloo rek moo ñu ko may ànd nekk benn nekk ñu bokk si famille boo xamante ni muy waa Ñange waaw. gars yi nag ñu def ko préparation boo xamante ni jeunes yi ñeneen ñu ngi natt 20 000 ñeneen ñu natt 10 000 am ñoo xamante ñi xamante ni ñu si ëpp doole ñu natt ay 200 000 ñii ay 300 000 ñeneen ñi dem mbaale ji ut ak njëloo xam nga am si ab xaalis bu bëri ñu indi ko fii nii boole xaalis bi daa dem loolu yaakaar naa ne wóolute ak confiance bu nekku si yéen rek loolu du mën a nekk. waaw moo tax dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax. waaw comme li ñu la ko laajee woon sànq rek maanaam mooy lan moo waral lii ak kumbaay bi nii ak groupe bi lan moo ko waral. waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur ñu ngi leen dalal bu baax a baax di leen jaajëfal di leen masaw si coono yi di leen masaw ci effort bi ngeen def quoi parce que tamit li cosaan la parce que dañoo juddu fekk suñu papa yi ak suñu maam yi daan ko def te ñoom tamit lu jiitu ñoom noonu lañ fekkoon seen waajur yi di ko defee. mu doon loo xam ne dañ ciy boole quartier bi yëpp xam nga li ma la ñëpp bokk benn jour boo xam ne quartier bi dañ koy bokk daanaka journée bi yëpp ñu nekk ka boo xoolee fii 3 jours si ginnaaw ak suba bis bi nga xam ne bisu tamxarit yëpp dañ koy nekk en famille ñi nga xam ne daaw ñu bëri lu ñuy toog dèjà ñooy toog benn journée bi yëpp ñun ñëpp di feete di bëggee xam nga li ma la tamxarit nag ku nekk xam na ne ci côté Thiaroye lébu gi nii la fiy demee quoi waaw loo xam ne luñ fi fekk la di ko doxal waaw di ñaan yàlla rek muy gën a jëm si kanam quoi waaw parce que boo demee tey ji quartier noonu lañ koy defee waaw. mi ngi mel ne rek da ngeen demoon da ngeen ñëw fekkoon suñuy bàyyi di ko def. waaw maanaam naka la bàyyi jëlee ba ngeen jël relève naka ngeen def ba tey jii ñu mën ko taxawal affaire yi. waaw parce que chaque jour rek doomu Lebu chaque jour dañ koy yar si jom ak ngor te jom ak ngor weesuwul li nga fekk say waajur ñu doon ci jëm kanam yow nga fexe ba mu gën a jëm kanam parce que kër gi nga ñëw tey référence la si Thiaroye amu fi naataango référence la xam nga li ma la
ñëpp si ñoom la ñuy roy si déggoo gi si bennoo gi si jàppalante bi waaw loolu moo am fii quoi loolu nag lan fekkoon suñu waajur yi di ko doxal moo tax nag ñun loolu la ñuy gën di doxal parce que dara neexuñu si lu dul nii que ñi ñu ànd di ko defee nii parce que tey kenn ku nekk mënoon ngaa gérer sa kër jënd say ginaar parce que tey li ñuy fere fii ñun kenn ku si nekk mënoon nga cee yow am xar sa kër mais ñun xooluñu loolu li ñu xool mooy li nga xam ne moo boole ñëpp waaw. wàccaay bi ba ngeen toll nii maanaam naka la waaw wàccaay bi moom xawoon naa métti tuuti rek mais nag sant yàlla parce que kër gi kër ak sutura la boo jàppee rek yàlla dimbali la waaw loolu moo tax métti woon na mais gars yi def nañu effort xam nga ñun géej la nam borom gaal yi jàpp nañ si ñoom ñëpp kenn ku si nekk def nga saalal beneen bi si des ñi nga xam ne ñoom ay doomi kër gi lan jóge ci kër gi fii dem toxu yi feneen te yàlla wërsëgal leen ñoom tamit ñu des ginnaaw fàttewu ñu kër gi di si defaat seen doole xam nga lii ay millions la li ñu quartier mooy quartier Ngéyeen fii mooy quartier Ngéyeen di doon référence nag ci Thiaroye roy waay lan seeni mag ay roy waay lan seeni ndaw ay roy waay lan amuñuy ndaw ñuy tux amuñu ndaw ñuy gees suñu kilifa ñëpp macha allah xam nga li ma la di ñaanal ki nga xam ne nag tey moom la fi yàlla teg muy Baye Ngañ mooy kilifa kër gi ñu ngi koy ñaanal yàlla gën ko fee yàggal yàlla yokk ab sagam waaw. salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi leen siyaar baax a baax a baax. waaw yàlla nangu siyaar. di la laaj tur bi nan la. waaw tur bi nan la tur bi. Abdou Ndoye Fall. Abdou Ndoye Fall. bon yàlla def na tamxarit bi ñun lébu yi dañ koy dund quoi te boo gisee lii maanaam entente bu nekk suñu biir moo tax lii maanaam bon boo yi nga gis ñoom ñëpp man ñii seen papa la ñii seen mag la yaa ngi dégg ñu jël responsabilité yëpp teg ko sama loxo samay mag ñoo ko yoroon ak samay baay samay maam ñoo ko yoroon jox ko samay baay ba ñu génn àddina samay mag yor ka ba mujj samay loxo maag staff yi ma àndal yëpp léegi sama rakk ak sama doom yi ñoom ñëpp déggal ma lu ma leen laaj dañ koy jox bu lii jubsee pour ñun ñëpp ñu def ambiance bëggee te xam ne lii vraiment dem guddi la mais niñ koy bëggee tey bu subaa dañ ay ñaan lan koy def parce que tamxarit bésab tiis la parce que c'est la Ousseynou daanu sa Karbala kon niñ ko andee nii tey bu subaa bésab ñaan lay doon mais lii dañuy wane ne ñun lébu yi benn bopp lan kenn mënu ko xar ñaar entente ak am kilifteef ak bëggante suñu biir moo waral lii mais du jaagi rek puukare wala ay jongante wala dara daa am exemple daa am défi bu ñuy lancé rek pour képp koo xam ne yaa ngi gis lu mel nii ci sa gox booloo ak bokkandee bokk baay moo man lii moo waral lii. asalaamaaleykum sëñ bi. waaleykum salaam ñu ngi lay fay. di la laaj tur bi ak sant bi. Sidaat laa tudd sant Diop. Sidaat Diop dañoo ñëwoon fii tey ci bis bu mel nii ndax bés bi moom gis nañ ni moom am na xumbaate lool sax. ñu doon laaj nag lan moo waral bés bi ba tax maanaam ñëpp mobilisé wu ñëw fii ànd ak seen i mbégte lu waral lool. waaw d'accord ñu ngi leen di fay bu baax a baax xam nga avant tout bés bi dafa nekk bésu jullit yi déjà atu jullit yi la tamxarit mooy sunu fin d'année donc lépp lu ñu ci mën a def ci lu neex yàlla rek dañ koy def yàlla moo ñu ko sant pour ñu def ko. waaw di gërëm mag ñi nga xamante ne ñoo nekk suñu ginnaaw gunge ñu ba yàlla man tey ñu def ñu jënd ñetti nag déwén yàlla na yàlla def ñu mën a jënd 4 ba 5 nag donc ñuy gërëm ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo ñu jàppale ci mbir mi waaw ñun mënuñu dara yàlla moo ñu dimbal daal ba ñi nga xamante ni dëkk nañ njóobeen nga xam ne njóobeen lañ am ñun amuñu leen lu dul njóobeen waaw amuñu leen lu dul njóobeen waaw njóobeen moo ñu gën a lépp lu ñu mën a am ci àdduna donc dañuy gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jàppale ci mbir mi xam naa pour citer seen i suur day xaw a metti parce que dañu xaw a bëri di leen ñaanal ñoom képp ku def sa xaalis si njóobeen ci tamxarit bi déwén yàlla may la lu ko ëpp. njóobeen zéro faute at mu jot suñu jàmbaar yi sigil ñu ay jàmbaar lan ci géej gi lañ ko yaakaare at mu jot yàlla wërsëgal ñu may ñu ka ca kaw ca kanam rek ñu ngi leen di sant di leen gërëm ku fi xale di ndaw di mag ñëpp. waaw dandi nguuda faaxu jajoob a bala faaxu jajoob sa kanam rek la ñu jëm yaa na nu woon sut seen waajur yaay faltane sa barke ba lii na gone yi tuwaat kàlla macha Allah ñoo am jom ñoo am fula ñoo am ñëpp bëgg seen bokk bëgg seen dëkkandoo bëgg seen am seen jom da takku liggéey nag ñi si àll bi defar ba mu baax ñi si géej gi defar ba mu baax ñu nekk suuf it defar ba mu baax kon nag nguuda faaxu jajoob bala faaxu joob yàlla ngeen sut seen waajur yu fan tere sa barke ba rey ngeen nag tuwaat kàlla macha Allah
seen ñetti nag a ngi yeewa tubaarkalla macha allah te dara mi tur dara ñaaw yal na nu yàlla may jàmm ak fekke yal na nu fekke bu déwén na da ñaaw yal na mel ne ren tubaarkalla macha allah yal na yàlla def jàmm si ñoom tubaarkalla loolu rek laa si maama lu ñu wax. lan lay doon. waaw kaddu gi mag gi mu jégi mooy delloo sant yàlla yéen dañ leen di gërëm moom wax dëgg yàlla Birahim mi leen fi andi ba ma ko waxee dañu tey am kontaan trop parce que tamit lii ngeen siy def distribuer ko si àddina ñun dañ see kontaan parce que lii dafa nu si xeex xuloowu nu si dafa nu si dara mbégte la rek gis nga koñ yi nekk bu doon nawetaan ba tey gis nga fi Birahim mais gis nga koñ yi nii mu demee nii gisoo kenn ku xeex gisoo kenn ku xuloo fecc am mbégte buñ paree ku nekk dem tëddi loolu rek lan si soo amoon dañuy doole santaat yàlla bu baax yàlla nañu yàlla may fekke déwén ñun ñëpp ñu tal ka daal loolu rek lan doon ñaan. ñu lay gërëm di la sant. waaw amiin. waaw xanaa di sant ak ngërëm rek di ñaan yàlla mu may ñu fekk ay at yu bëree bëri at yu bëree bëri yàlla na yàlla def ñu fekkee at yu bëree bëri may leen ko yéen tamit ñi nga xamante ne yéen a ñëw fii di def si ay waaw ñu ngi sant yàlla bu baax daal ñu ngi sant yàlla bu baax di leen gërëm bu baax waaw yàlla nañu yàlla may fekkee déwén rek ñu fekkee at yu bëree bëri waaw maa ngi leen di leen sant jërëjëf. man ñu ngi kontaan si yéen trop seen liggéey rafetlu seen liggéey télé bi yàlla na ko yàlla def bu doon yu bëree bëri bu dafa leen lu kawe seen jot si barke yonent waaw jërëjëf. waaye yéen tamit ñu ngi leen di remercier bu baax parce que li ngeen def yombul tamit xam nga mënoon ngeen di ñëw laaj mais laajoo leen dara da ngeen di ñëw def ngir yàlla kon nag yàlla na leen yàlla fay waaw jërëjëf. waaw ñu yéen tamit ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla lépp loo leen di yóotu seen àddina rek yàlla may leen ko waaw yàlla balaa déwén yàlla mobiliser leen ay entreprise bëree bëri si barke leeru Alxuraan yàlla mën na kat yàlla na ko yàlla def. ok ñu leen di jaajëfal bu baax merci beaucoup. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.